أعوذ بالله السميع العليم من إبليس الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين bokki jullit yi bokki taalibe yi bokki lislaam yi naaw ba nu sante borom bi subhanahu wa taala julli ci yonentam bu tedd bi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam nekk fii ci bibliothèque bi fas yéene waxtaane tomb bu am solo jëm ci wàllum can laata ñuy tàmbali nag ñu jiital ci cant gi ak nuyoo bi Serigne Mountakha Bachir ñaan borom bi subhanahu wa taala mu guddal aw fanam te wéral ay cëram ba naal yi mu am ci yoonu Serigne Touba bi mu defe ko nu kawe njortam te ay naalam du dara lu may naali lislaam mu mel ne tomb bu am solo boo xam ne ñëw na ci jamonoom sëriñ bi yëkkati ko mu jëm ci wàllum can lam nuy wan nag mooy bëgg gum bëgg diine ak sonn gum sonne ci diine ak yëgal doomu aadama yi ne sharia muhammadiya di sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ koo war a jëfandikoo dañ ko war a jëfe waaye nekkul ci ay téere yoo xam ne dañu koy wax noonu rek di dem soññe bu rëy bi mu fi defoon ci lu jëm ci jigéen ñi nañuy muur seeni awra nañuy bàyyi xeesal nañuy bàyyi yu bare bari yoo xam ne l'islam daf ko digle ak yi mu tere mu soññewaat ci soññe bu am solo am nañu ko ba tey jëmmam ji ñoom ñoo tax ñu ba ko ndax nit ñi am na ci ñoo xam ne seenu jàngi soriwut seen xam demewut noonu kon loola ay jéego la ba agsi ci tomb bii ñu gën a miine can mu wax ci wax ju am solo diisoo ceeg boroom xam-xam yi dëkk bi ak ñi yëngu ci wàllum jàng ak jàngale ñëw ishaara ko junj ko ne can war naa toll fi mu toll ci juróomi junneeg ñett téeméer donte ca ginnaaw mi ngi woon ci ñetti junni ak ñett téeméer jamonoy Cheikh Mahmoud Fadal ba léegi jamonoy sëñ bu mag bi ñu ne ñett téeméer la woon waaye fi mu toll juróomi junneeg ñett téeméer muy 26 000 wecc na loola taxawaay yu am solo yooyu di taxawaay yu kilifa dëgg pour xamal nit ñi ne diine du lu ñuy jàng rek yam ca waaye lu ñuy jëfe la mu mel ne doxiin wi mu ci dox wala taxawiin wi mu ci taxaw indiwaat na lu am solo ci jamono ji bari na ñoo xam ne fi mu toll tere yàlla yooyu yëpp moo tax seen xel dellu ca fekk sun borom tere woon na ko jox ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu leeral ko ci sunnaam muy tomb bu am solo nag bu jëm ci can daañu wax ab atteem can ci boppam mooy lan daañu wax ab atteem ci lislaam daañu wax kadaalika tur wi ñu ko tudde fu ñu ko jëlee daañu wax kadaalika xikma bi muy sew-sew bi nga xam ne moo tax ñu digle can ñu dogal can ak ban sew-sew a tax ñu teg ko ci loxol góor ne ko yaa ko war a joxe waaye ban sew-sew moo tax ñu ne can jigéen lañ ko war a jox kon can baat bi ci boppam ñu di ko wax sadaqa ci arab di ko wax mahr di ko wax nihla mu mel ne baatub sadaqa ñi ngi ko jële ci siddiq gi nga xam ne mooy safaanub kadib dëggu gi nga xam ne mooy safaanub wax lu dul dëgg baat bi foofu lañ ko jëlee ci lugal arabiya kon sadaqa di can mooy li góor di jox jigéen su fekkee ma ngi koy labat ngir denc ko soxna loola nag boroom xam-xam yi dëppoo nañ ci ne gën gaa bari amul fu mu yam la xadda li aktharihi la ca gën a bari moom amul fu mu yam dëppoo nañ ci ndax dañoo dëppoo waxi borom bi subhanahu wa taala ji mu wax wa aataytumu nisa ihdahunna xintaaran wa aataytum ihdahunna xintaaran na ngeen leen jox xintaar fala taaxudu minhu shay'a te bu leen ci jëlaat dara istibdaalu zawji bu góor dencee jigéen taqali ko am ñeent génne kenn di jëlaat keneen këm génne kooka lam ko joxoon lépp bu mu ci jëlaat dara te xintaar borom xam-xam yi dañu ne amwaal kathira la alal ju bare bari la joo xam ne neexut a xayma kon loolu ci lañ sukkandiku ne gën gaa bari can moom amul fu mu yem ñoom dëppoo nañ ci li ñu wute kay mooy gën gaa néewi can
kon sadaqa la ca gën a néew xadd ba ca gën a néew ci la ñu wute. madhabu Malik bi ñu nekk nga xam ne tariqa murid ak tariqa yu bare bari ci la ñu nekk, la ñu gis mooy rubu dinaar, kaaru dinaar wala thalathatu darahim, ñetti dërëm ci dërëmi sharia, wala kaaru dinaar. loolu mooy sadaqa bi nga xam ne moom la ñu war a jox jigéen ci ak can, mooy la ca gën a néew. bu dee mazhabu Malik nag loolu ci gën a néew, waaye su fekkee nit ki dafa joxe lu ko yées loo xam ne matu ko, dañuy jàpp ne sëy ba du baax, dañ koy firi njëkk duxul di am. waaye bu duxul amee suñu ko xasee jox soxnaam deesatu ko firi, dañ koy bàyyi mu wéy. loolu nag da ko def ngir sàmmonteeg muraatul xilaaf ci ñi nga xam ne jàpp nañ ne moom can loo joxe baax na doon luñ mën a xayma. ku mel ne shafiiya yi ak xanaabala yi ñoom dañoo jàpp ne can moom la ca gën a néew amul ab na nga joxe luñ mën a xayma rek, li ñu mën a xayma lu mu mën a doon mënees na koo joxe can. ñoom seen tegtal fi ñu ko tegtaloo mooy wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala jëfam ci soxna soo xam ne dafa ñëwoon ci yonent bi ne ko may naa la sama bopp. kon loola ba ko soxna si waxee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent dafa gestu saxaaba yi daal ne kan moo ci am aajo. am saxaab bu ne ko mana mu ne ko doonte jaaro weñ sax nga yor, doonte jaaro weñ nga yor, jox ko sadaxa ngir jël ko soxna. doonte jaaro weñ nga yor, walaw xaatiman min xadidin la ko waxoon, doonte jaaro weñ la wax, fa aatihi walaw xaatiman min xadidin, jox ko doonte jaaro weñ nga koy jox. xadis boobu mi ngi ci Sahih Bukhari ak Muslim. kon ca la borom xam-xam yooyu jëlee ne kon li gën a néew ci can amul fu mu yem, lu mu tuuti baax na nekk luñ mën a xayma. Maliki yi ne gisuñu loolu, dañoo gis ne faaw lu mu néew mu mat rubu dinaar. léegi nag moo tax muy def muraatul xilaaf, sàmmonteeg seen wax jooju. dañu ne ku mel ne Abdurahman ibnu Qasim, Malik dafa mas a takk benn sëy boo xam ne ba mu ca laajee can, waa ji jot a joxe can ba pare dem def duxul, maanaam def fanaani. léegi bañ ko te Malik tasut sëy ba bañ ko laajee mu ne day def muraatul xilaaf, sëy ba dana continuer. kon sëy boo xam ne tudduñu can ga wala joxewuñ can ga, wala kii joxe dafa joxe lu matul rubu dinaar, maanaam juróomi junni ñett téeméer lañ wax ne mooy tolloog rubu dinaar, waaye nag dafa joxe lu matul loolu. masalan fi mu toll dafa joxe lu mat ñeenti junni rek daal di dem fanaani. Malik nee na duñ fecc sëy ba day wér, waaye ibtidaan xaram na, tere nañ ko, waaye dawaa mën day continuer ngir def muraatul xilaaf, sàmmonteeg ñi wax ne can lum néew baax na. kon loolu mooy can ci ni ko Malik gisee ak Shafi'i ak Ahmad ibn Hanbal ak yeneen i madahib yi nga xam ne wala yeneen i borom yi xam-xam. kon loolu mooy jëmmi can gi. su ko defee nag sew-sew bi tax borom bi def can, wala sew-sew bi tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi can ci ab sëy, mooy raxba, maanaam góor xemmeem gim xemmeem soxna si pour denc ko soxna. can day dëggal loola, day dëggal ni kii bëgg naa ànd ak soxna si, ànd ak moom jaamu yàlla, yor ak dundam, yor léppam, yor koddaayam, yor léppam, yor dëkkuwaayam ak yéppam. can daa bokk ca la koy jëmmal, maanaam lu koy wane, ndax alal ak luñ mën a xayma ngay joxe. kon loola benn misaal la ca buy wane ne lii kat kii kat bu yoree jigéen buñ ko joxee dana ko mën a yor ëllëg. kon loolu mooy sew-sew bi tax charia def ko mu bokk ci ponki lislaam yi nga xam ne mënta ñàkk moom can. mu mel ne kon loolu mooy ab atteem. wax nañ tur wi, xikma bi, sew-sew bi tax charia yoonal ko, teg ko ci loxol góor. sew-sew bi tax ñu teg ko ci ñuy jël can jox ko jigéen, mooy jigéen moomee can, way juróom moomu ca dara, am na àqi teel ko nag waaye moomu ca dara, lépp soxna si moo ko moom. kon loolu mooy can ak baat bi, atte bi, sew-sew bi ci nekk. mu mel ne kon am na loo xam ne mën naa nekk can, am lu mënta nekk can. waaw am na lu mën a nekk loo xam ne mumkin an yakuna mahran ak maa laa yumkin an yakuna mahran. am na loo xam ne mënta nekk can. li mënta nekk can
wala li mën a nekk can day nekk alal ju ñu mën a xayma, day nekk alal ju ñu mën a xayma, day laab waaw day laab nekk alal ju ñu mën a xayma, nekk lu ñu mën a jariñoo. kenn di joxe can luñ mënta jariñoo waaw moo xam luñ mën a jariñoo ci jaay ko man ca am dara wala lu mel noonu ca moom la ñuy joxe can. ñaareel ba ca des mooy ñu moytandiku loo xam ne dafa am xarar mooy lu mel ne loo xam ne majhul la, xamuñu lu mu doon nga bëgg koo joxe can. mel ne sama tool bi bu meññee rek lu mu meññi joxe naa ko can te xamaguñ loola lu muy doon, maanaam jotaguñ ci, xamaguñ ko, loola kenn du ci joxe can. kon mu mel ne bokk na ci nga xam ne mëneesu ko joxe can lu mel ne sàngara ak maalul maxzub, alal joo xam ne dañ koo daan jële ko ci borom aqi keneen aju ca, alal jooju kenn mënu koo joxe asak, kenn mënu koo joxe can. alal ju araam kenn mënu cee joxe can, waaye su fekkee nag dafa sës boobaa dañuy xayma irtikaab axafu dararayn, dundale lu xaraam ak maanaam joxe can lu xaraam, te ki nga xam ne bu joxewut can mën naa njaalo ji, kooku boobaa dañuy jàpp ne na joxe can ci li xaraam, ñu takkal ko ci li maanaam ci alal ju mel noonu, waaye ala kulli haal taxul mu baax, lab def baaxul. kon can mënta ñàkk. waaye fi mu toll nag dafa am ñaar yoo xam ne warees na ko leeral, muy diggante can ak hiba, li ñuy wax sadaqa ak hiba, can ak may. nit ñi amuñu problème mu can, lii jur coow dëgg-dëgg akub coono bu ñuy teg ci kaw loosu góor du doon can, waaye mbir ma mooy hiba, may ga la ñuy wax ak may gu njëkk. loolu mooy indi, wala léeg-léeg sax du doon may gu njëkk, may ñaareel, may ñetteel, maanaam may yu bare bari lañ fay dugal daanaka balaa soxna sëy yi. loolu mooy indi coow léeg-léeg, waaye du jëmmi can gi, ndaxte can gi bi mu doon ñetti junni ak ñaar téeméer suñ jógee ca jàkka ja bàyyi bi indaale ko jox ko yaay soxna siñ doon maye, yaay ji da koy jël rek teg ko ci loxoom ne ko sa cana ngi noonu, loolu moom pour yow la. waaye moom laajagut yi fi boppam, li fi boppam mooy hiba, mooy la ñuy wax ak may gu njëkk ak may ga ca topp ak may gu mujj ak loolu mooy indi jafe-jafe. coow lii am lépp foofu lay jóge, te bokk na ci li koy indil jafe-jafe léegi mooy ñi nga xam ne dañuy laaj, boo demee ci kër di ñaan soxna, bàyyi ba léeg-léeg mu yabal la demal ci jigéen ñi moom fu ñu la ko waxee daanaka da nga war a dëpp, ndax jigéen ñi moom koo ci gis ma nga gàddu ay natt boppam yoo xam ne bokk na ci fukki natt ak juróom, ay loxo yoo xam ne ma ngi koy waajale saa yu ko yàlla joxe doom jum mën a xewal, doom jum mën a teral, mu dajale yooyu yëpp ngir mën a xew. moo tax buñ lay laaj may gu njëkk dañ la laaj lu cher. loolu nag mooy jafe-jafe bi, waaye du jëmmi la ñuy fase ci jàkka ja moom ñoom duñ koy atabaar sax, duñ ko bàyyi xel. léeg-léeg tamit ñu jaxase diggante can geeg may gu njëkk, am na ñoo xam ne jàpp nañ ne may gu njëkk googu mooy problème bi, mooy li nga xam ne boo ko joxewul rek amoo fi soxna. bal buñ la fasalee ca jàkka ja ñeenti junni wala juróomi junni ak ñaar téeméer, laata ngay fanaani faw nga joxe téeméeri junni wala nangam. waaw loolu jàpp nañ ne boo ko joxewut ñoom moom amagoo fi soxna. te nañu bàyyi xel ne la ñuy fase ca jàkk ja buñ ko xasee fas ba pare ki ñu fasal soxna si sañ naa fanaan si te du indaale dara, ndax am na fi soxna. waaye nag bala ñu ko jox soxna si fii ci aada lu ci ëpp dana joxe nangam loolu di jafe-jafe. Sayyidna Umar ibn Khattab dafa defoon benn xutba boo xam ne lam ci wax daf ne maa ngi leen di tere ngeen di teengal can, comme ni leen ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teree woon. ndaxte bu fekkee da ngeen a makruma la, da ngeen a bëgg a teral seen doom ci àdduna, wala ngeen jublu ci ak ragal yàlla, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo leen gënoon a ragal yàlla fopp, gënoon leen a bëgg terage àdduna, gënoon leen koo xam, te mësul maye benn doomam ci lu ëpp ithnay ashara ughye, maanaam fukki ughye ak ñaar. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mësta maye benn doomam ci lu ko ëpp, buñ ko doon xayma fi mu toll mooy tolloog rupp dinaar daanaka. et kadaalika mësta denc seen soxna soo xam ne jox na ko lu ëpp loolu, te yoon sax moo leen gën a ragal yàlla, teraangi àdduna la ci aju moo leen ko gën a xam. kon dellu leen ci yàlla. waaye jigéen ñi lay problème léeg-léeg du doon problème mu way jur wi, du doon problème mu gone gi ñi maye, waaye problème mu way jur wu jigéen walay doon. la muy bokk ci ay natt kenn xamul nu mu toll, te bis boobu lay waajal, mooy bis buñ mayee doomam. léeg-léeg tamit gorob doomam bu jigéen lam ko war a terale bu doomam amee doom ñu war koo ngénte,
la ñuy wax teralante ba ñu def ca digg géew ba ak yu mel noonu jox na gorob doomam jox na ko nangam ci xaalis loolu dañ koy xayma waale di ko bàyyi xel léegi-léegi ca may gu njëkk ga nga xam ne moom la góor di maye bu joxee téeméeri junni bu dee suñ jamono ji wala 500 000 600 000 700 000 léegi day tax yebbi ba doon te yebbi bi day tas kër yu bari léegi yebbi bi jigéen dana sëy ci bërëb sax ñàkk gu ñàkk yebbil gorom dana tax léegi-léegi goro bi am na ku ma ci doon nettali naan ma am na koo xam ne gorom ba mu dëkkal sëñ waa ji dafa am ñaari soxna benn soxna bi nag bu njëkk bi yebbil nañ yaayam soxna si ñaareel si yebbiluñ yaayam léegi nag bu doomi aawa bi jooyee mu nax ko bu doomi ñaareel bi jooyee du ko nangoo nax ndax da koy gaaruwaale ne ko yow sa yaay maanaam yaayam yebbiluñ ma nga xam ne loolu day indi ay jafe-jafe léeg-léeg ay conflits yu métte ci sëy yi kon loola dana tax léeg-léeg jafe-jafe am ca can ga jafe-jafe am ca may ga laa bëgg wax muy xiba ga ndax ñoom wax naa ne jigéen ñi toppatawuñ may ci li ñuy wax can li lislaam tuddee can nga ne mooy daganal diggante waaye may ga lañ gën a farataal loolu day indi jafe-jafe ci diggante seen natt yi ñu bokk ak diggante ndawtal man bu mu doon wax fi mu tollu dama naan warees na cee waxtaanaat bu baax a baax pour yee ci jigéen ñi ndax da ngay gis koo xam ne bu doon Daaru Xudus la sëy si ala sabil misaal borom këram ne fi mu nekk ak borom këram ba yàlla dogal mu tàqaliko borom këram ñibbi Kolda la dëkk bi muy nekk fii di amul njaboot ndawtal yi mi def yëpp kayam lay yor di bind bor yi maanaam bu amee ngénte ñiy dikk ñëpp dañ koy fay si lebal ko mu yor ci kaye yu bare saa yu tasee dellu fa mu dëkkoon kaye yu yëpp dootu ci fay dara ngir fa mu dëkk sori na mënut léegi ku xewle ngénte mu ñëw loolu mënta ne xëyru maqul léegi nag loolu jigéen goo gis jeeg boo gis yor na ci ay bor yu dul jeex loolu mata bàyyi xel lu leen mata yee la ndax àq la joo xam ne yow man xam dañ ko lijjanti ci kanamu borom bi subhanahu wa taala segam nit ki tàndarma bu wow boo ko xaree li ñuy wax fattiil ak naqiir ak xidmiir boo ko amee leen nit fii ci àdduna bu yomal xew bi da nga ko fay sakkantuma ak bari alal yooyu ak yu mel noonu kon dafa mel ne jafe-jafe bii am ci may gi laay wax du ma wax can gi kon mi ngi gën a féete ci côté may ga waaye féetewut ci can gi jigéen ñi fay li ñuy wax can lijjanti am na ñoom sax xamuñu nu mu toll amuñu nu mu toll waaye li indil jafe-jafe góor ñi ba sonal leen dëgg-dëgg mooy la ñuy wax may gu njëkk ak may ga ca topp ak yu mel noonu léeg-léeg nit di parce que loolu la ko indi mooy may gi faaw mu jënd ay dab faaw mu jënd nangam ak nangam dab yi bu ñu ko calculer léeg-léeg mu dem ci 400 000 daanaka wala 300 000 ñu yanu ko takk ko teg ko ci bis bi soxna si di dem biñ koy léemu waaye bu demee tamit muy tut dab yi du am sax fu mu dugg ca kër ga wala ñu sànni ko ci magasin waaye nañ ko jënd ba ñëpp gis ko rek léeg-léeg ñàkk yërmande googu te mënoon nañ ko jox rek sëñ biñ ko may maanaam kiñ ko jox borom këram ne ko kii daal sa soxna la ñuy daganal lañ ko ci jàkk ja bu ñëwee sa kër la nga ko war a def lépp bu dara manqué waaye danañ ko teg ay takaalif yoo xam ne bari da sëy yoo xam ne foofu la yàqoo ca départ ba la yàqoo góor gi teg nañ ko loo xam ne daanaka ba tax góor ñi duñu sawar ci denc soxna ndax yu metti yi am laata sëy yi di am laata ñu koy jox soxna am kon yooyu lu mat a bàyyi xel la li muy yàq bari na lool te la doonoon maqsad di jubluwaayu sharia ci takk sëy mooy góor gu nekk ci góor ñi boo bëggee am soxna mu yomb la loolu doon jubluwaayu sharia ci fas sëy waaye fi mu toll dañ koy jafeel mettil ko ba nga xam ne bu ko defee ñu naan can nga moom jigéen ñi bàyyiwuñ ko xel waaye lañ bàyyi xel mooy may gu njëkk ak may ga ca digg ba ak may yu bare léeg-léeg moom ngay maye balaa soxna see ñëw loolu nag jafe-jafe la ci koo xam ne day door a tàmbali liggéey mën a gudd dara bari waa nañu ko def ceetal at mi balaa at mee dikk nga ngénte sa capital bépp nga def ko ca yor loxoy kese te soxna sax bu dee dikkee du am fu mu tëdd ba muy tudd loolu da leen a ñor goo xam ne ku leen di yee ci loolu nga leen war a yee fàttali leen sëy li ko tax a jóg kon lu am solo la ñu def ci ay leeral ginnaaw ba nga xamee ne can ci boppam borom xam yi wuute nañ ci wuute bu mag a mag ñii jàpp ne
la ca gën a néew amul fu mu yem ñi jàpp ne la ca gën a néew mi ngi tolloog rubu dinaar nag buñ ko waxee mooy tolloog juróomi junne ak ñaar téeméer yi nga xam ne moom la waa Tuubaa xayma wala borom xam-xam yi nga xam ne ñoo féete ci gox bi moom la ñu xayma ba jàppe ko can. sëñ bi woote ne nañu ci tënku waaye nañu tënku ci can googu waaye nañu tënku ci xiba ba ñu di ko def lu woyof loo xam ne dana tax góor gu ci nekk mën a am soxna ñoo xam ne loolu mooy li sharia bëgg. di wane ne lu jub ci kàddu gi ci borom bi subhanahu wa taala, lu ci dëng mbokk mi doon wax ak yéen ñu gën ko xamee ci Massamba Syll. jërë ngeen jëf. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.